asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu nga xam ne secret bu am solo la. mboolem secret buñ fi daan waxtaane am na solo lool waaye bii nag moom incha allahu rabbi bu nara am solo lay doon. ndax liñ daan waxtaane ci secret yi mooy secret boo xam ne day man fii wala day nekk loo xam ne spécialiste lay doon maanaam day jëm ci fànn sàngam waaye beneen fànn ba du ca jëm day jëm ci domaine bii waaye beneen domaine bee du ca jëm waaye secret bii ñuy waxtaane nag lépp la mane waaw maanaam daal dafay jouer rôle bu transversal secret bu transversal la bu polyvalent la bu doon ab joueur la. bu doon média la dama naan généraliste la waaw fépp la ma ne waaw ci gudd fan ak wér ak am liggéey ak wut alal ak examen ak tabaarakallahu dàq li nga ragal ak xëcc ay xéewal ak secret bi daal loo ci bëgg loo ci fas rek mën na ko incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla kon mbokk yi déglu leen ma bu baax a baax secret bi bu mat a déglu la. bu mat a bàyyi xel la bu mat a noté la bu mat a partage la waaw moo tax ma ne sirrun ajibun li surati sharh tuballighuka kulla gaaya secret bu yéeme la ci suratu sharh waaw bépp objectif mën na laa dimbale ba nga atteindre ko lépp looy sàkku rek boo jaaree ci secret bi yàlla mën na la koo may. mbokk yi nan lañ koy jëfandikoo ñu bokk déglu bu baax a baax ku ko bëgg a jëfandikoo de li ci gën mooy bala ngay commencé na nga jàpp ba sell wala nga sangu farata ba sell moom na nga laab moom boo sellee nga sol yére yu sell daal di dem toog ci bërëb bu sell boo toogee ci bërëb bu sell li gën sax mooy nga julli 2 rakka jiital bu dee waxtu wu dagana naafila la soo ko deful itam teewul baax na waaye daal li am solo mooy bala nga koy def na nga laab de bu jaree sangu farata sangul farata bu jaree jàppal ba sell nga sol yére yu sell dem ci bërëb bu sell waaw. soo mënee jiital 2 rakka bu dee waxtu wu dagana naafila la def ko soo ko deful itam teewul baax na waaye soo dogee ci bërëb bu sell jublu xibla nag mooy fi ñuy jublu bu ñuy julli dari fii ci Sénégal nag dafa tombeek penku waaye mën ngaa dem faneen du doon penku waaw su ko defee nag nga fas yéene jëfandikoo ñaan gi mbokk yi maa ngi wax ni ñuy jëfandikoo ñaan gi nag da ngay commencé a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim soo ko waxee nga daal di jàng salaatul fatixi mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim salaatul fatixi moom ngay jàng 12 fois muy fukki yoon ak ñaar muy 12 fois bu ma jiwmul boo mënul salaatul fatixi beneen salaatu boo def baax na boo defee allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim sax baax na boo defee sallallahu ala muhammad baax na waaye salaatul fatixi bi moom boo ko mënee moo gën kon defal salaatul fatix 12 fois soo noppee nag nga soog a dugg nag ci alam nashrah bi waaye alam nashrah bi nag ni nga koy jànge bokkut ak na nga ko xamee woon da nga koy jàng de façon spéciale de façon particulière de façon spécifique waaw kon ubbee nga salaatu ala nabi 12 fois wala salaatul fatixi 12 fois nga ñëw nag ci alam nashrah bi ni nga koy jàngee boo nee bismillahi rahmani rahim da ngay wax alam nashrah laka sodrak moom ngay wax ñaata yoon téeméeri yoon muy 100 fois daal di ciy teg yaa latifu 1000 fois muy junni yoon ñëw ne wa wadana anka wizrak 100 fois muy téeméeri yoon teg ca yaa latifu 1000 fois muy junni yoon ne alladi anqada dhahrak 100 fois muy téeméeri yoon wax yaa latifu 1000 fois muy junni yoon ñëw ne wa rafa'na laka dhikrak 100 fois muy téeméeri yoon wax yaa latifu 1000 fois muy junni yoon wax fa inna ma'al usri yusra 100 fois muy téeméeri yoon teg ca yaa latifu 1000 fois muy junni yoon ñëw ne inna ma'al usri yusra 100 fois muy téeméeri yoon waxaat yaa latifu 1000 fois muy junni yoon
wax fa ida faragta fansab 100 fois muy téeméer yoon wax yaa latifu 1000 fois muy junni yoon wax wa ila rabbika farghab 100 fois muy téeméer yoon teg ca yaa latifu 1000 fois muy junni yoon soo noppee daal di defa solaatul fatixi wala julli ci yonente bi boo man rek baneen siira boo man baneen formule boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaata yoon 10 fois muy fukki yoon mbokk yi lii moom boo ko defee nii ma la ko waxee loo ci ñaan mu nangu bu dee kër nga bëgg ñaan ko ca bu dee oto nga bëgg ñaan ko ca bu dee visa nga bëgg ñaan ko ca bu dee bac nga bëgg wala BFM wala certificat wala entrée en sixième wala licence master doctorat wala nga bëgg soxna wala nga bëgg ay milliards wala nga bëgg àjjana wala nga bëgg gudd fan wala wér loo mën a bëgg mbokk yi ñaan ko ca incha allahu rabbi te nga ànd ak sellal ak gëm ak wóolu ak dëggal incha allahu rabbi di nga gis yàlla defal la ci tawfiix ju kawe njort kon ñaan gaangoog moom daal boo koy def solaatul fatixi ngay ubbee wala solaatu ala nabi gooman ñaata yoon 12 fois muy fukki yoon ak ñaar nga jàng alam nashrah benn aaya bu nekk ci alam nashrah da nga koy jàng 100 fois muy téeméeri yoon daal di cay teg yaa latifu 1000 fois muy junni yoon soog a jàllaat ca beneen aaya waaw kon mbokk yi lii moom fépp la ma ne ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fa la njariñ yi di gën a yaatoo jaa ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh